kër gu mag gàngoog di Xelcom xéewal di yëngu ci lépp lu jëm ci wàllu médecine traditionnelle cay Xelcom xéewal matale na taalibe Serigne Saliou Mbacke bee ko yore Seydina Ousmane Sourang fonk ay clientam lool lu mu la wax mooy dëgg ci moom wàllu listixaar wàllu firi gént wàllu faj ci cosaan ak aada mën ngeen leen a fekk ci biir YouTube bi nga def cabinet Xelcom xéewal TV da nga fa gis lu gën a yaatu ci seen wàllu liggéey. damay wax nag alal dafa am ñaari alal bu lew ak bu lewut léeg-léeg nag nga dégg am ko naan man kay naa am alal rek nu ma ko amee baax na xanaa xam ne alal jëfewul yàlla xam na ne am alal jëfewul alal ju lew kay am ko moo jëf waaye am alal nii yoon nu ñu ko amee yu yomb la lu yomb la waaw waaye am na alal yoo xam ne ni alal lay coono la parce que sàcc bi tëdd ba guddi mu jóg di toj bitigu jàmbur wala muy wadd këru jàmbur ñu koy dàq kooku xam nga am na alal waaye ci coono la ko amee te alal jëm am nekkul alal joo xam ne ju ko lew la ndax da ko sàcc te pourtant ci coono la ko amee de kon kay am alal ju lew te barkeel moo gën foofu léegi nag bu fekkee da nga bëgg am fattu risque maanaam ubbeeku gu wërsëg dafa am ci loo xam ne dañuy wax sorcière universelle am loo xam ne muy comme li ñuy wax bamba wala bi am fépp léegi sorcière bi am fépp ndax tax na mu mën laa sorcière yow déedéet am na koo xam ne ne ay fan la yor am na koo xam ne ne fantôme la yor léegi am na koo xam ne samsun la yor ki am samsun boo xam ne ni samsun bi nga xam ne nii sorcière bi am fépp moo koy sorcière kooka bii mën na ko arrangé mais samsun yëpp a yemuñu sorcière ndax am na samsun yoo xam ne ni sorcière bi ñuy wax bi am fépp moo koy sarse am yoo xam ne ni fantôme bi moo koy sarcel léegi nag bu fekkee ne yow sa tabi exemple 3 bii la nga war a génn saraxu guro nga war a génn saraxu mboq nga war a génn sarax yu mel noonu nga bàyyi ko fa dem di génn sarax boo xam ne saraxu maayu la man nga am tiyaabay sarax mais la nga doon xëcc est-ce que da nga ko jot doo ko jot tey jëlal crédit nga composé numéro bu la neex nga woo ko man nga jot waaye ndax tax na nga jot ka nga bëggoon a jot déedéet da ngay jaar ci yoon wi composé numéro 88 628 53 53 bés mën a jot Seydina Ousmane waaye boo defoon 88 628 53 54 wala 55 wala 56 firan nga jëm jërëjëf suñu technicien bi taalaale ma kilim bi rek taarkal la waaw kilim bi waaw jërëjëf suñu technicien bi moom gis ngeen image bi ni mu gënee dolleeku moo fi def liggéey bu am solo macha allah jërëjëf PDC leer yi borom fii lay xewee moom mu ngi liggéey bu am solo waaye tey itam ak ganam day tey ci café matin def na liggéey bu am solo tarkal maa ngi leen di topp de loolu gars yi naan yéen lay topp man yéen laay bëggee yàlla xam na loolu aha kon mu mel ni am na ñuy yëgluwaat ca YouTube ba ma xool ñan la alhamdulilah bi nimati dama koy jox ay nen mu ni lan dama koy lan dimbali leen ma yéen techniciens yi ci gént googu ci suuf wala ab laaj xam nga mën na wax dëgg yàlla ci beneen côté ba laa gën a aaye su ko defee ñu jox ma laaj boobu ca YouTube ba muy DAMA espace KOU wala KOY dama koy kon xam naa insha allah ci kanam sama technicien bi dina ñëw leeralal ma lii ma bëgg a leeral te mbindin wi mënuma ko wax ci niñ ko bindee mais buñ ma ko waxee ci kàllaama gi ma dégg insha allah rabbi man leeral ko ci kon gént am na solo tolluwaay am na solo wàccuwaay ba am na solo gént ak noor ak géntu nawet nag yéemuñ ndax géntu nawet la ma la waxoon sax da ciy suyuwaale muy jamono bi nit ki dund li muy dundee changement climat bi jamonoy naataange la ndax nawet garab yi dañuy naat ñax yi gàncax yi ndox mi day bëri par rapport ak gént ak noor nga xam ne suuf si day tàng ndox mi du foo tourné gis ko taataa yi du bëri mënuñoo bokk soo xoolee nawet li ciy dund moo ëpp li ciy dund te fés moo ëpp li ciy dund te fésut waaw li ciy dund
tefes da ngay gis gunóor yi yii di naaw da ngay gis gunóor yi dox ci suuf da ngay gis yooy ni ñu gën a bëri da nga gis yooyu yëpp ci jamono nawet lay amee ba ci ñax mi ba ci yooyi wala picc wala kii gunóor yi nekk ci ñax yi ba ci xeetu wànq yi moo xam wànq mu nekk ci mboq mi la wala wànq yi nekk ci dugub xam nga wànq yu am nañu wuute léegi nag wànq wi nekk ci dugub mën na nekk ci mboq waaye baykat yi xam nañ ne mboq wànq wi ci faral di nekk ci mboq lay ëpp lu muy nekk ci dugub kon loolu lépp ci xeetu ngëneel la yoo xam ne day amaat ci jamonoy nawet loolu moo tax muy lu am solo kon gént yi ku ci am ay gént incha allah rabbi nga ñëw jaar ci 88 628 53 53 88 628 53 53 wala nga jaar ci commentaire incha allah rabbi ñu mën leen a dimbali ci gént yi nga xam ni moom ngeen am incha allah rabbi 88 la 628 53 53 88 628 53 53 mooy bu mag jokkoo gi delloo tooñaange delloo tooñaange mel na ma waaw incha allah rabbi maa ngi ci ñëw léegi bu soobee borom bi subhanahu wa taala topp ma rek yow waaw topp ma delloo tooñaange ma ñëw ci ak yéen incha allah rabbi bokk sama da nga bëgg yàlla sunu borom bi subhanahu wa taala gën a ubbi say buntu xéewal ubbi say buntu wërsëg xam ngeen ne tëju nag li koy sabab dafa bëri tëju bàkkaar bu bëri dana ko sabab jërëjëf sëñ Fallou Gabon moom mu ngi ñuy bàyyi xel ñu lay nuyu te di la ziyaara baax kon tëju am na koo xam ne bu tëjoo lenn moo ko tëj muy ay bàkkaar wala subbillah bàkkaar léegi nag bàkkaar nit ki mën na koo def ci tayef wala ñàkk tayef waaye nit ki saa yoo defee bàkkaar war na xam ne def na bàkkaar dangaa jëw nit dangaa yàq ab deram loolu dafa bokk ci bàkkaar ndax ak tooñ la par rapport ak bàkkaar bu mag bi léeg-léeg nga def loo wartu def maanaam tey suñu abi bu teg fii benn 1000 francs saa Tuubaa jaar si ne ko domet xaaral ma jënd ci suukar xam nga suukar sama jënd ci kër gi la jëm bu fekkee kafe la ci tàngal waaye ak tooñ la ndax waxu ko kon da nga ko war a wax ne ko 1000 francs ndax da nga ci am soxla mën naa am sax sama paas bu ma génnee mu ne ko domet mën naa am sax da cee war a jënd rek wala da cee war a jënd correction wala sa waaye xool gisut dara waaw ku ñu lebi seen 1000 francs yi fekk saa moom wàcc na léegi na xool gars yi xool sëñ Modou Niang xool Dieng Saala xool Seydina Assane xool xalaat waaye fekk na ñoom yëguñ sax saa Tuubaa jël na ko kon ñaaw njort googu mooy ñaaw njort naan est-ce que ñuy jëluñ ko loola ak tooñaange la l'islam day bañ kenn toog rek nga jékki-jékki laal mbubb mi ni téewu ko laal mbubb mi waxuma yaram wi de mbubb mi rek léegi nag yow nga bëgg jël ay la jàmbur te waxoo ko barab loolu nañ ko moytu ko waaw kon bu fekkee ne su fekkee ne yow da nga jël alali jàmbur loola yàgg koo jël di ko jëfandikoo da ngay dem ba la ngay lekk nekkul lu leew ndax alali jàmbur ngay dundee loola nag da lay duggal ci bàkkaar ndax ñàkk dundee lu leew mën naa tëj sa wërsëg l'islam lim la sant nga ñàkk koo def maa exemple ngay tëddee soxna soo takkul loola day dugg ci bàkkaar waaye day tëj wërsëg sax léegi nag ñuy jaawale yu bokkul mi ngi mel ne tey ki gëmul dara yéeféer ba te teewul na lislaam ay na ko ndax bul sàkk lu la lewut di ko jëfandikoo la wax yow nga dem sàkk lu la lewut kee ma nga jàpp ne kee lam ca nekk mu niru lu ko jik moo tax yow nga bëgg dëkk la sa bopp ak kee te fekk bokku leen déedéet bokku leen am na koo xam ne fi mu toll nii mën na jàdd mën na mooy mën na tooñ yàlla lu ko neex mën na ko def mën naa bañ a feeñ ci ak dundam waaye ay bis bu duggee ci pax ma booba lay door a xam ne nag ne wàccoon na yoon wa am na koo xam ne saa yu jàddee lu mu néew rek mu yëg ko ci wërsëgam wala ci wàllum sentiment maanaam wàllu wér-gu-yaram gi wala loolu day am loolu tam kon lu mat a bàyyee xel la cey bii xam-xam yéeme na alhamdulilah jërëjëf ci topp gi jàng saala moom ko ñuy bàyyi xel la xam naa sama technicien am na benn laaj bi fi jaar
muy ki am fatu suñ muntaxaa bi laaj bu muy laaj mel ni ñor na ko xam naa nga dikkal ma ci insha allah ma leeral ko ci ba soobee borom bi subhanahu wa taala kon gént am na solo leeral gi am na solo waaye sarax yow war ànd ndax am na gént yoo xam ne nii bu saa yu ñëwee itam li muy am solo sarax ba rek la soxla sarax bi mi ngi mel ne dong bi ñëw sa kër ni laara bi laaraan saa yoo ko saraxee day tourné dem ndax sarax ba la doon jël si par rapport ak ki nga xam ne day mbubboo ab dong waaye du ab dong bu ñëwee ni laara bi laaraan waaye ma ngay rog buntu waañ wa ak buntu werandaay wa ngir lu mu yóbbu lay xool léegi nag ki xamul ab dongo ki nga xam ne ab dongo la ak ki nekku dongo bu ñëwee mën na jaawale naan dongo bi sàcc sama téléphone bu fekk kooku du dongo da koy mbubboo day mbubboo lu mu doonul loolu kon lu am solo lu mat a bàyyi xel su ko defee mu ne moom ay ñaan lay sàkku macha allah mu ni waaw kooku mu ngi ci gént gu njëkk ga ka géntoon am kuy woo soxnaam maanaam kii mi bëgganteel loolu alhamdulilah baax na su fekkee ne mi ngi jëflanteek moom ci wàllu ñaan na ko continuer su fekkee itam jëflanteewut ak moom ci wàllu ñaan itam na fexe ba jëflanteek moom ci wàllu ñaan bu dee ab sëriñ bu ñaan baax na bu fekkee du sëriñ bu ñaan itam na fexe ba la muy wuuti di ko jox soxna sa na jaar ci ab loxoom incha allah rabbi jërëjëf macha allah sunu technicien bi sëñ Habibulaay ci leeral gu am solo googu ci ki doon laaj boobu muy gént gi te doon ci ñëwaat ci mottali ndax li ma doon laaj ci gannaaw waaw kon gannaaw ba ay ñaan la doon ko jox alhamdulilah baax na su fekkee da doon jëflante ak moom ci ñaan baax na su fekkee itam kooku nekkul sëriñ bu ñaan itam na fexe ba am ay ñaan yu ñëw ci moom jaaree ca kim gént mu koy jox ay ñaan loolu moom alhamdulilah baax na ndax ñaan baax na gént gis kilifa mu lay ñaanal baax na gént la xaw a yéeme daal mooy gént gis kilifa tàllal ko soxla mu dem ba war laa ñaanal jóg fatu loolu moom yaakaar ju tas la kon gis nga ba léegi moo gént gi am nañu wuute tabaarkàlla kon loolu ci gént yi la léegi ma leeral tuuti ci tabixaat yi ki nekk naar yu ki nekk maay yu ki nekk turaab yi ki nekk xawaay yu suuf ngelaw ndox sawara sarax yépp baax xam naa sëñ Fallou nga delloo ma bunt bi tuuti rek saa Touba nga delloo porte bi waaw ki nekk naar yu ki nekk maay yu ki nekk xawaay yu ki nekk turaab yu la nga sàkk di ko sarax te yàlla tax baax na waaye par rapport ak sarax bi nga xam da nga koo def ngir aajo ci misaal tey saa Touba ne ma man kat Seydina Ousmane dama am benn commercial bu ma doon lijjante mu jafe lool dama bëggoon nga xoolal ma yan sarax laa war a man def am antu man daal lii jaar ci yoon woo ma war a jaar xam nga yoon woo ma baaxoo jaar mën naa baaxoo jaar ci yoon te du yoon wa moo tax man la yoon woo ma war a jaar ma jaar ci yoon woo ma war a jaar xool la may xool ñëw ne ko sarax boobu de ngir mu jàppale il faut nga am juróom-ñaari mburu nga saraxe ko léegi nag sàmm njaay déggaloo la ni kon kay xaaral ma def mburu bi ndax man mii am na lu ma doon yóotu waaye dafa jafe fekk bokkuñ ndax kii chiffre ba mu la jox chiffre 5 la jox te 5 xam nga ne chiffre bu baax la waaye ci kaw li mu doon lijjanti saraxu mburu ba lay laaj am na keneen ko xam ne mën naa ñëw mu tolloog sarax boobu léegi nag bu fekkee ne kii dafa dégg ma wax saa ne ko wutal 7 mburu muy juróom-ñaari mburu nga saraxe ko mu yem ci loolu may wax àggal gu ma mu dem defe ko fekk defe ko ci bisam ndax sarax ba su boobaa dafa am bis bu muy laaj ban bis lay laaj àllarba la alxames aljuma ñetti bis yi génn ko am ku ñëw laaj moom itam sarax bi gën ci moom ma xoolal ko ba gis ne sarax bi kat la war a génne ne ko fexeel ba génne sondeel soow ak gura xamul ñaata gura laa wax mu dem génne gura la ka neex rabo mën na ko soxore tëj ko ndax lan caabe ja bunt ba mu ko war a roof tëjji te ko caa roofut ci beneen bunt la ko roof tëjji su tëjji itam du gis lam doon seet lang doon seet ma ngi ca magasin be wala ma ngi ca place be
jox nañ la caabi ko war a tijji jëlal caabi ji nga tijji ko mais boo bàyyee buntu boobu dem tijji feneen da ngay tourner ñëwaat rek wala nga dem naan gisuma ko kon rek waaye fexeel ba liñ la wax nga def ko muy sarax booba. léegi nag sarax boobu bu fekkee ne yow sarax bi waxuguñ la ban bis ko war a def nga dem tànn bis ba la neex nga def ko itam mën naa am nga am sensu am ko mais par rapport ak nga tànn bis ba nga ko war a def nga def ko bokkuñ mënuñoo yem ndax am na koo xam ne sarax booba bisu dibéer la ko war a génn wala altina wala talaata muy dimanche ñetti bis yi du ci génn am koo xam ne nii gura rek la war a génn gura maanaam 2 fukki doomi gura ak benn gàtt léegi nag yow boo waree génn 2 fukki doomi gura nga dem génn juróom-ñaari doomi gura dangaa roof caabi ci te àggut man nga am saas nag kenn fekk la fa dimbali la ne la yow caabi ji moo àggut moo tax li ngay tëj mënut a tijjeeku bësal caabi ji mu àgg nga bës mu àgg nga bis mu tijjeeku nga dugg kon moo tax bu fekkee saraxu aajo la par rapport ak sarax bu nekkut aajo moo war itam ñi nga xam ne dañuy yëngu ci wàllu ñaan tey adat tur rikk waaye nañu fexe ba maîtriser xel mu chiffre parce que tout le temps dama koy faral di wax lu bari ne saa yoo dammee turu nit ki ci bind turu nga war a bind xomara xam nga xayen googu 70 la miim gi 40 la raggi 200 léegi xayen googu nga def ko xaalonk bàyyi nga 70 waaye 8 nga ko yóbbu 8 léegi yóbbu sax defoo ko 70 waaye da nga ko def alif muy benn kon xoolal la nga damm nga lu bëri léegi nag pour li ngay seet nga gis ko du yomb moo tax rek waaye ma bëgg ñuy delluwaat ci gëstu chiffre ba xam chiffre bi lan lay peese ak fan la war a dëkk su ma ko jëlee fi fan laa ko war a teg ma fàttali yoon bi ngir ñi may topp ci Assalaamy FM 99.0 wala Assalaamy TV ca Risu Touba bi ak la ci aju wala ñi nga xam ne ñu ngi may topp ca YouTube ba wala ci assalaamy.net wala Assalaamy Facebook yéen ñëpp maa ngi leen di bëri la yoo te di leen ziarewaat di ñaan sama kàddu fekk leen ci jàmm mu mel ni waxtu ma ngay dem ndax 20h jot na ba tegal juróom fukki simili ak juróom-ñaar fii si studio Soxna Anta Ndiaye kon incha allah rabbi rek mën nañoo wéy di ànd ak man ci 88 628 53 53 88 628 53 53 88 628 53 53 mooy bu mag jokkoo gi xam naa bala maa yëkkati jotaay bi dana ñëw yéen ci delloo tooñaange ndax am na ci ñooñ loolu la ñu xaar jërëjëf Fallou Yaali moom ma nga ca YouTube ba dañu bàyyi xel jërëjëf ci topp gi moom ma nga yónnee ay xaal jërëjëf gis nañ teraanga ji yàlla na yàlla barkeel tabarkàlla kon ñu dellu wala ñuy desandi ba léegi ci wàllum sarax yi ak la ci aju waaw wala sarax yi ak la ci aju lu am solo la jërëjëf soxna Mati Mbaw ci bàyyi xel ga foofu ca Touba Kër Ñang ñu ngi lay nuyu te di la ziare waaye jërëjëf itam ñu ñuy topp ci Assalaamy TV ñëpp rek ñu ngi leen di ziare waat te di leen jox seen wàcc waay 99.0 ba léegi nit ñi ñu fi bàyyi xel numéro bi mooy 88 628 53 53 88 628 53 53 incha allah nga bës 1 nga man ma jot en direct delloo tooñaange maanaam mbir mucc ne nag léegi-léegi nga gis ñu ne la kii dafa am luñ ko bootee lañ ko bootee lan la taarkalla moo tax tëb rek dugg ci nit naan dañ ciy def ay mbir loolu wóorut rikk waaye fexeel ba xool mooy kan naka lañ ko bootee yan ñaan nga war a def ci moom waaye am na ñoo xam ne moom lu ñu leen wax rek ñooma ñu baal ma nag parce que dërëm bi dañ leen jaral lu ne waaw dërëm bi moom lim leen jaral ak bëri 88 la 628 53 53 88 628 53 53 muy bu mu jokkoo gi 88 la 628 53 53 incha allah ku jaar foofu ak ñu mën a jot 88 628 53 53 mooy bu mag jokkoo gi 88 la 628 53 53 ma ñëw ànd ak yéen incha allah rabbi ci li nga xam ne mooy delloo tooñaange 88 la 628 53 53 88 628 53 53 képp koo xam ne ni bëgg nga ku la xoolal bëgg nga ku la firi sa gént am nga looy sàkko leerlu mën nga def 88
628 53 53 nga bës 1 nga mën ma jot en direct incha allah 88 628 53 53 88 628 53 53 mbokk sama est-ce que xam nga ne su yàlla nattoon tey nga bind tabat yadaa juróom-ñeenti yoon rek juróom-ñeenti yoon nga bind ko tabat yadaa boole ko xasum xaay kooko lu noonu ci sa yaram dana ko dindi mais du ci yam ku la jugal dana yëg ne moom kan laal na laalaake bokkut ak dee lotoo ñaa ngi de lii ay lancement la pour ngeen bàyyi xel de lotoo ñaa ngi xam ne mu ngi ñëw waaw bindal tabat yi daal juróom-ñeenti yoon rek soo neexee sax nga juutal ko min masadin xablun fii jiitee xatt bi xamaalatun jëm tabat wallaay ku jël xalima wut si la dana xam ne yow laal nga lu matal laal par rapport ak bi nga xam ne ku la def dara mu delloo ci kawam xam nga tey balab teng si su ma ko jëloon sànni ko ci miir bi day ñëwaat ci man waaw balab teng si bu ma ko jëloon ñëwaatee ak ni teng si bi ñëwaatee bukkuñ ndax lan teng si ba dafa gën woyof ba pare day bonde moom xam nga léeg-léeg nga dégg ci waxi donga mu naan la fii teng si fii kekki la nen du fi bonde waaw fii kekki la nen du fi bonde kon ka yor teng si ba moom teng si mën na faa bonde waaye ka yor nen ba nen du fa bonde waaw loolu waxin la déggin la laaj ma ànd ak yéen ci 88 la 628 53 53 fàttali leen bu mag jokkoo gi 88 la 628 53 53 incha allah ku jaar foofu da nga mën a jot 88 la 628 53 53 mooy bu mag jokkoo gi 88 628 53 53 xam-xam bu ñuul danaa ci laal de waaw xam-xam bu ñuul danaa ci laal ndax ñi bëgg kaaraange ja man caa jot 88 la 628 53 53 88 képp koo xam ne da ngaa nekk ci ab barab te bëgg barab booba maanaam nga sax fa buñ ne sax nag lañ ca nam mooy nga yàgg fa te buntu xewal fekk la fa waaw am fa daraja da ngay fexe ba sikkar yaa waduudu ngay liggéey 40 fois yaa baduhu 40 fois yaa haadi 40 waaye yaa raafa darajaatin waduudu 40 fois boole ko suufu alxames altine ak alxames insha allah rabbi ma baamul la ko sootu yusufa ba mu jeex man nag dama lay wax ne la gis nga yusufa boo ko bind ci biir yusufa am na sëj ni li muy tekk mooy kaso baatu sëj ni bi dindi ko nga dugal fa sa tur yàlla xam na ne wallaahi laxasim bari na ñuy bind sootu yusufa ak lañ ca jublu jëfandikoo ko fekk na baatu sëj ni bi ñu am jublu jëfandikoo ko fekk na baatu sëj ni bi ñu am na ci lu mu ci xam waaye xamul lépp ñàkk génn baat booba day war a dem kaso ndax sëñ ne la yaa ko jëfandikoo léegi nag dem kaso ko nga dem kaso nag mën na laa yëkkati ndax siiw gi nga siiw média yi di la dégg ak say mbokk ñi la xamatoon xam laak diw sanga dafa dem kaso di la seete mën na am ay natt yoo xam ne sax da koy dindi ci yow ndax am nattu la waaye nga xam ne baat boobu nga dindiwutoon moo sabab loola kon dindi ko nga dugal fa sa tur waaw léegi da nga dégg ku ne kon yow nekk da ngay wàññi alxuraan nga xoolal xanaa kon yow mi bind fallaxi ak naasi wala nga bind ko di ci dugal leneen xanaa kon da ngay yokk alxuraan ji alxuraan ji waxul nga bind ko ab kaamil di bind ko kaamil teg ko neeri di ci dugal loola dañ laa wax nga bind ko jëfandikoo ko ngir kaaraange ngir wër sa ngir leneen ak leneen moo tax bu ñu la waxee defal nii xel nangu na ko kon defal loola muy lan sootu yuusuf nga bind ko ba saaroo jeex waaye nag aaya boo àggee da ngay bind wa alqaytu alayka mahabbatan minni 33 muy fanweeri yoon ak ñett nga koy bind soo noppee nga boole koog tuttóori neew ak kaafin kaaf di ko sangoo altine ak alxames insha allah boo ko defee day toorkàlla am na solo da nga yëkkati ko te da nga am bayra sukkura yaa seexi jërëjëf moom ma ngay sant ci laaj boobu nga xam ne laajoon na ko alhamdulilah bi nihmati aha
kon loolu leen na loon ci ay leeral yoo xam ne lu jëmoon ci gént la waaye ay leeral loo xam ne itam dafa jëmoon ci wàllum fàtte wërsëg ubbeeku wërsëg ak la caaju waaye ay leeral la yoo xam itam dafa jëmoon ci wàllum sarax léegi nag ma ñëw yéen ci delloo tooñaange muy ku la liggéey mu dellu ci moom ku la liggéey mu dellu ci moom lii moom yéen safoor si bàyyi leen ci xel bu baax te ngeen kosarandu ci li ngeen dawal bañ a maye nopp bu mu ëpp bàyyi daal feneen wala nga gaari ndànk am looy defarlu wala nga wax ku la ko arrêté wala nga fexe ba lii nga dagg ko waaw xam naa après danañ ko gis TikTok insha allahu rabbi ndax ñi nga xam ne ñoom yàq rek moo leen ñor ñu bàyyi yàqale yi nit ñi ci yoon di dem nga ne ko doo dem yooyu dañ ko war a moytuñu ko kon insha allah rabbi jël leen muy delloo tooñaange jël leen kuy arrêté kuy partager waaye kuy bindal jërëjëf kon insha allah rabbi ñu toppandi ko ci 3e partie bi insha allah rabbi waaye daal seen bi li fiy jaar lépp am solo kon abonné leen bu ko defee lu ñu publier rek ngeen bokk si ñi ci njëkk jot listixaar gu wér te wóor garab yu baax yu weex te wóor 77 861 53 25 asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. kër gu mag gàngoog di Xelcom xéewal di yëngu ci lépp lu jëm ci wàllu médecine traditionnelle cay Xelcom xéewal matale na taalibe Serigne Saliou Mbacke bee ko yore Seydina Ousmane Sourang fonk ay client lool lu mu la wax mooy dëgg ci moom wàllu listixaar wàllu firi gént wàllu faj ci cosaan ak aada mën ngeen leen a fekk ci biir YouTube bi nga def cabinet Xelcom xéewal TV da nga fa gis lu gën a yaatu ci seen wàllu liggéey